asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam ni yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen booy leen di toppal 94 Walfu Sénégal Farba Ngom Farba Ngom de yaakaar naa ni ndekete Mamadou Ngom la tudd Mouhamadou Ngom voilà Mouhamadou Ngom la tudd Farba Ngom voilà malaanum kiiraayam daal daa mel ne ci la gaa yi nekk pour man koo woolu xam nga boo nekkee député moom daanaka dafay mel ni yu baree rek buñ la ko waree def rek sa malaanum kiiraay mooy tax waaye comme dañ ko bëgg a woolu moom laaj ko ba xam lu jëm ci yooyu ndax xam nga bu fekkoon nag dañuy laaj sénégalais yi bu fekkoon dañoo tànn fukki nit yooyu noonu ñu wax leen Farba dañ ko bëgg a woolu te dafa am malaanul kiiraay kan moo ci ànd na yëkkati loxoom mu doon fukki nit bu fekkee juróom-ñeent yëpp ñoo yëkkati seen loxo dañ koy woolu bu fekkee nag juróom-ñeent yëpp yëkkati wuñ seen loxo duñ ko woolu yaakaar naa bu ñu woowoon sénégalais yi moom laaj leen dana ne nañ dindi mbalaanum kiiraayam ndax ñu mën koo woo fan lañ koy teg mooy maanaam xam nga sénégalais yi dañoo yeewu te daanaka léegi dañoo xam ni maanaam xaalis kenn du ko amee ci nu yomb voilà xaalis wax dëgg yàlla niñ koy amee ci réewu Afrique yi dafa gaaw maanaam diw doon na milliardaire ci réewu Afrique yi dafa gaaw lool da ngay nekk koo xam ne ni da ngay sonn lool di jóg ko daanu wala ñu xam sa démb yàggut ñu jekk-jekk gis laa ay milliards wala ñu gis laa ay millions loolu dafay nekk loo xam ne vraiment ci Afrique daf fee war a jeex voilà ndax bu ñu xoolee sa démb rek maanaam bu ñu nattee xool ci li nga nekkoon doon ci liggéey moo xam business boo mën a def voilà moo xam liggéey boo mën a def buñ ko jaaralee ci yoon rek teg ko ci cadre dëgg rek bu ñu nattee say mbir rek danañ xam ne lii moom boo ko amee buñ ko waxee lu yanu maanaa lay doon waaye nag nga jekki-jekki yor ay milliards yor ay kër ak fu ne wala loolu nag wax dëgg yàlla dafa nekk loo xam ne vraiment bu ñu ko tegee ci lu logique rek réew mu sérieux rek voilà réew moo xam dafa jaar ci yoon rek loolu moo wax dëgg yàlla lu ñuy seetaan lay doon li ñuy càmbar lay doon moo tax mbalaanum kiiraayam lii nga xam ne dañ koo bëgg a muri sénégalais yu bari ànd nañ ci de boo laajoon sénégalais yu baree bari dañ ciy ànd parce que wax dëgg yàlla sénégalais yaa ngi nii dañoo xiif mar sénégalais yi hôpital yi bu ñu demee dañ leen di facturer lu cher voilà te loolu yëpp xaalis boobu yëpp ñu dajaloo daxañoo ko loolu tey ji buñ ko tasaaroon dugal ko ci dëkk bi voilà ñu defar ci ay hôpital voilà dugal ko ci njàng mi dugal ko ci yooyu waaye wax dëgg yàlla bëgg koo daxañoo mel ni yow seul ak sa njaboot loolu nag vraiment sénégalais yi nag wax dëgg yàlla duñ seetaan loolu moo tax bu ñu waxoon ne Farba Ngom dañ koy baal non sénégalais yu bari da naan buñ ko baal fekkee daa yoreel Sénégal moom sa waay te lim yor yëfi Sénégal yi na ko delloo voilà bu yoree yëfi boppam nag loo xam ne moo ko moom amul problème mais li Sénégal moom mu xam ne sénégalais yee ko moom loolu moom da ngay delloo sénégalais yi voilà parce que wax dëgg yàlla ñoom li ñu fi nekk woon ñëpp xam nañ ko mooy caxat-caxatee àll askan bi caxat-caxatee suuf si voilà jàppoon na ne loolu moom du mës a jeex voilà dañ fay wéy di nguur rek ba faaw loolu nag wax dëgg yàlla mbettal la moo tax seen gouvernement bi mu daanoo daf leen a bett voilà léegi nag li ñu soxla woon mooy voilà nguur gi dem ci loxo yu jub te yaakaar naa ni loxo yi mu tegu nii na voilà kon ñi doon wax naan daal ñii seen atte gaa yi dafa yéex maanaam seen woote bi dafa yéex kon nañ xam ni commencé nañoo woote voilà te commencé nañoo càmbar ndax Farba mii nekk fële ci Assemblée nationale moom nañ njëkk a xool ay mbiram ñesi des tamit nañ préparé wu rek te xam ni voilà réew mi jub-jubal la ñu wax ñoo bokk réew mi kenn ku ci nekk yamal ca la nga war a yem rek voilà bu ko defee rek Sénégal jëm kanam ndax hôpital yaa ngi nii voilà nit ñaa ngi nii sénégalais lambda yaa ngi nii wax dëgg yàlla ku ci am doom ju feebar wala yaay ju feebar wala baay ju feebar da ngay tiit parce que soo demee hôpital facture yaa ngi lay xar voilà te loolu yëpp tey jii yéen ñu ko yóbbee yéen suñu dirigeant yi voilà dirigeant yi fi nekkoon ñoo ñu ko yóbbee ndax bu fekkoon xaalis boobu noonu tey jii ñu daxañoo buñ ko dugaloon ci biir Sénégal tasaare ko ci hôpital yi voilà def ko ci njàng mi ak njàngale mi jaar ko def ko fa mu war a dem kon yaakaar naa ni lii yëpp du am kon nag yaakaar naa ne voilà Farba Ngom a ngi noonu voilà danañ muri mbalaanam kiiraayam duñ ko muri voilà li ci kanam daa rawul ay gët moo jël wala jëlut li ci kanam daa rawul ay gët waaye fii daal ku jël alalu askan bi da nga ko delloo askan bi moom parce que réew mi fi mu toll ni sérieux na te réew mi tegu na ci ay loxo yu jub loolu lañ gëm te gëm nañ ni réew mi dina baax incha allah voilà kon ngeen xam ne rek Farba ngi noonu voilà Farba bi nga xam saa suñ ko tuddee rek sénégalais yëpp seen xel fi muy dem mooy ci ay milliards voilà Farba mi nga xam barki démboo ñu bari xam nañ barki démbam déggal xam nañ démbam
xam tayam wax dëgg yàlla loolu dafa nekk loo xam ni kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax voilà dafa am loo xam ne daal boo ko amee ci sa dund moo xam ay milliards la wala lu mën a doon loolu boo ko liggéeyee xam nañ ko boo ko liggéeyul xam nañ ko